مد الخبير لي والكبير ما لا يبر من اللؤي مد الخبير لي والكبير ما لا يبر
xam naa ne dina jafe lool mbooloo bu toll nii ci askan nga dajale leen ci benn place rawatina nag ñi ci ëpp nekk ay ndaw kon loolu su amee war nañoo sant ñi nga xam ne sol nañ seen daal di dox di wax ba loolu sotti gannaaw loolu it may sant ñi nga xam ne nekk nañ bitim réew te participer ci yëf yi parce que buñ ko deful woon it kenn du dal ci seen kaw waaye def buñ ko def day wane seen bëseef day wane it ni ñu bëgg seen i mbokk la te bëgg sa mbokk mooy bëgg sa bopp rek gannaaw loolu nag kàddu yi nga xam ni maa ngi koy yëkkati maa ngi ko jëmale ci benn ci biir mbokk ndax dëgg la xamante mën naa ànd am te nekk benn du am su boobaa nag li ñu mooy fi ñu tasee poussière bi dina bari waaye duñ mën a fexe ba noonu fa dara te it réalisation dafa am kon doole yi mbooloo mi ngi juddu ci nekk benn kon daje bii tey li muy neex neex ak li muy rafet rafet li koy animé da ko war a dàq te mooy xol yi ba mu malaaka yi yërmande teewoon fi su muree xol yi su doon numéro la yëpp 10 lay nekk mu xam ni sama gaa yi kat ñoom ànd nañ ci biti waaye ànd nañ ci biir loolu mooy nekk benn daal nañ ko yàlla defal lu baax nag taxawal ko yomb waaye li muy jafe-jafe taxawal soo góorgóorloo ba taxawal téye ko mu koy gën a jafe téye ko ak sàmm ko mu sax mu gën a jafe nga taxawal kon maa ngi am yaakaar ni liggéey li des mooy gën a jafe waaye nag mën na yomb su fekkee ne kenn ku ne jàpp nga ni sa yëf nga téye te responsabilité boobu kenn ku ne yëg bi muy sa loxo ñu bañ ko bàyyi ci loxo abo wala yunus wala loxo keneen ñu xam ne ñun yëpp muy suñu loxo ñu téye ko dëgg parce que projet boo gis pour mu réussir wala mu échec mu ngi dépendre rek ci ñi ko seq ak ñi koy saytu loolu nañ ci bàyyi xel te xam ni téye bu dëgër la laaj te bañ a yàqal
wér rek mooy buñ dëpp taxawul donte dañuy direeku sax danañ egg fañ jëm te raamu qualité daa gën fërëx boo xam ne da nga koy def te xamoo fi nga jëm kon loolu ñu ngi ciy bàyyi loo xam ñëpp objectif bu daje bi tey nag moo doon jëmmi teew te teewaay bi ñu xamal parce que gis nañ ni umpante am na suñu biir rawatina ñun ndaw ñi te xëy na bokk na ci li ko gën a sabab mooy sorante ñi nekk Dakar ñi ne Louga ñi ne Touba ñu mënuñu wax loolu kese la parce que am na famille yu gën a sorante noonu ci xamante ne kon bokk na ci li ko gën a sabab mooy ñàkk daje yu mel nii kon bokk na ci daje yu mel nii li ñuy jur mooy xamante ak nekk benn kon suñ ko wootee nañ xam ni kenn ku ne li ëpp valeur ci li ngay indi jëmmam la li mu joxe day wane rek li mu yéene waaye jëmmam moo ko ëpp valeur kon jëmm yi lañ soxla parce que ci la xamante ni mën a juddoo parce que nit ku ne daa war a xam boppam te nit mënul xam boppam te xamul ay mbokkam kon xam ak say mbokk am na solo rawatina nag yàlla dimbali la nga am mbokk yu baax parce que am na loo xam ne mbokk yu baax rek moo la ko mën a may misaal bi ma ciy jox dina zaay waaye xam ngeen ni fatuwaat li ko tey dugg ci waañ mbokk yu bon la doonte dañ ko jëndee ci usine bi mu doon bu bees tàq defagul dara lu bon duñ ko dugal ci waañ bi pourtant moom bonul de mais ay mbokkam a baaxul te bët bi ñuy xoolee ay mbokkam dong lañ koy xoolee kon mbokk yu baax am na solo ñun yàlla dimbali ñu ñu bokk ci gën boobu moo fi baax rek waaye nee fi gën ndax baax saa bu toogee ci kaw bu gën ñëwee day wàcc jox ko mu toog ñu yàlla dimbali ñu bokk ci gën parce que kenn ñu tudd histoire dëkk bi réew mi te tuddoo diine te kenn mënut a tudd diine te tuddoo Serigne Touba tuddoo El Hadj Malick te ñoom ñaar ñëpp ndaam bi lañ soxla ko suñu maam Demba Bind mooy seen maam Demba Bind moo jur Njaay Sénégal mi maamu El Hadj Malick jur Bëgg Sénégal mi maamu Serigne Touba jur Aale Sénégal mi suñu maam Njaay Sénégal mu jur Aram Lo mu jur Xëja Caam mu jur Fatma Diop mu jur Fa Wade Wele mu jur El Hadj Malick Mbërgu Sénégal jur Balla Mbërgu mu jur Dame Boy mu jur Sali Lo mu jur Anta Sali Kan mu jur Mame Anta Sali mu jur Mame Borom Touba Aale Sénégal jur Matar Khoudia Daraame mu jur Amar Aw Mam Diop mu jur Margane Mareew mu jur Ala Aw Demba kon ñun duñ bërëm kon dañu am tawfiix mais tawfiix nag dafa mel ni bu ko def ñu ay fit ak jom ak bëgg ak ngor moo koy tiire ay ragal du ko tiire il faut ñu xam loolu ñun fi gën lañ bokk te loolu li koy firndeel mooy ñi baax ñi fa bokk moo koy wane parce que yàlla bu dee sax wàccee yonent wala wàll yi da koy tànnal askan day tànn askan ba fa gën fa jikko gën fa kawe mu wàccee ko ci ñoom kon looloo tax ay sëñ Tuubaa El Hadj Malick sëñ Daam Abdourahmane ñooñu bokk foofu kon li muy tegtale mooy ci xeet jamono boobu amul xeet bu leen féete kaw amul ku leen gën ñu yàlla dimbali ñu bokk foofu te sëñ Moussa Ka wax na ko bi muy tàgg sëñ Mourou Moustapha te du ko yaay sëtu Ahmadou Ndoumé ba sañcoon Kokki ak sëti gaynde dafa daam ci fóot gi teg ci ne ko amoon nañuy jaloore soog a xam daam amoon nañuy jaloore soog a xam daam lu jiitu sëriñ bi di ñëw naka jekk ñoom suñuy maam amoon nañuy jaloore ci mbaax ci jub ci dëgg ci gore kon loolu tàgg gënu kaa rëy ñooñu am nañ mérite loolu nag naka jekk mosu fi jóg ba ci suñu maam yi nga xam ne jóge nañ fi bër ci démb mu ñoom maam Mbargane ak ñoom maam Bourou Gueye ñoom maam Daam ñoom ñëpp kuñ la ci waxal wala ko ci dundal da nga xam ni kii nitu yàlla la woon kon ñoom sàmmoon nañu valeur yooyu maam yi am woon ba ci suñu bàyyi yi toog mu des nag ñun suñu génération bi ñu nekk ci moment bu jafe ñu xool gis ni loolu valeur yooyu ak mbokk boobu ñu doon dund mu ngi tàmbalee sàmb te mën naa bañ a sàmb parce que moyen bu uti mu ngi fi xëy na kenn amatul temps jóg yor sa saak
di wër fu ne nga dem fu ne damay doxi mbokk mais yàlla kenn mënu ko yey parce que moo teg suñu kaw dox mbokk kon bu demee ba jamono xat mënatuñ koo dox faaw mu indil moyen boo xam ni dinañ ci mën a dox mbokk moyen bi mooy WhatsApp bii tey da ngay wàcc toog sa salon daal sa portable amul benn frais amul benn coono ngay jàkkaarloog say mbokk yëpp di wax ak ñoom loolu amul coono koo bëgg a xam-xam ko kon loolu moyen la boo xam ne buñ ko jàppee yëfi xale buñ ko jàppee lu ñàkk fayda lu am fulla la lu mën a defar la kon ñëpp war nañ cee jàpp te fexe mu jëm kanam ndax maam yi bay nañ seen waar bu mat sëkk seen waar rafet na te ñëpp nangul leen ngeen kon maam ale tey bu fekkonte ni téer la coordonnées yi ñooy doom yi seen bàyyi war nañ ko seen waar bay nañ mais stylistes yi war a taxaw sañse wane modèle yu baax yi ñun la te dañ ko war a wane nag parce que àdduna kenn ku ne buum ji nga wut sa baax moom lañ lay wommate te war a xam karam naa ba di aadama boo ko yàlla waxee képp sa tànk jëm suuf sa bopp féete kaw ci nga bokk waaye su ma razonaaw asfal saabi lii na nag yàlla du fa yóbbu di nit moo koy yóbbu boppam kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di wàccee foofu kàddu yi lu fi jub ñun la lu fi dëng ñun la ñoo ngi jéggal bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw jërëjëf sëñ Dame Lo mu mel ni ku dégg kàddu yooyu xam ni kàddu yi jóge ci xol la te wolof day faral di wax ni lépp lu jóge ci xol rek ci xol lay dellu kàddu yi wér na tey tegu na ci ak xam noo ngi lay ñaanal yal na la suñ borom taxawu. naaw bi nu leeralee loolu ba noppi dafa am benn leeral bu fi ba xam li tax ñu daje war nañoo góorgóorlu it xam nan la nu bokke moo waral ñu defoon ab gëstu dal di tënk lenn ci maam Ali Lo dal di koy tàmbalee ci sunu maam Dame Issa Lo ba wàcc ci maam Ali Lo mu mel ne comme ni ñu koy waxe rek maam Dame Issa Lo moo jur Mataarum Dame ak Omarum Dame Mataarum Dame jur Demba Binta jur Ale Senaba Gueye Ale Senaba Gueye moo jël soxna Xujja Daraame am ca Matar Xujja Daraame Matar Xujja Daraame moo jur Amar Awa Maam Diop ak Mbargaan Maam Diop Amar Awa Maam Diop ak Mbargaan Maam Diop ñoo bokk ndey ak baay Amar Awa Maam Diop moo jur Mbargaan Mareema ak Mor Mareema ba tey Mbargaan Mareema moo jur maam Ale Awa Demba mi nga xam ne mooy sunu maam moo waral daje bii tey ak soxna suñuy wax soxna Xujja Daraame Lo ak soxna suñuy wax Maram Sala Lo ak soxna suñuy wax Anta Mbuub Lo ak soxna suñuy wax Mariama Mbargaan ñoom ñooñee ñoo bokk ndey ak baay ba tey maam Ali Lo jëloon na soxna suñuy wax soxna Absa Kebe soxna Absa Kebe moo jur Madu Gay Lo ak Binta Lo ak Penda Lo ak Mariama Lo ak Mbargaan Lo ak Daam Lo ñoom ñooñu ñoo bokk ndey ak baay ba tey sunu maam Ali Lo jëloon na soxna suñuy wax soxna Saar soxna Saar moo jur Sëriñ Daam Lo ak Baay Baara Lo ak Moor Soxna ak Xadi Ali Lo ak Awa Lo ñoom ñooñu ba tey ñoo bokk ndey ak baay ba tey maam Ali Lo jëloon na soxna suñuy wax Faati Ali Lo Faati Ali Lo nag moo jur Baay Matar Lo ak Mëg Lo Mëg Lo nag mën naa ne boo ko doon laaj xale yu bari duñ ko xam waaye képp ko xam Baay Jibi jàppal ni kooku mooy Mëg Lo Baay Jibi moo tax ñu naan Mëg Lo ba tey maam Ale am na doom ju ñuy wax soxna Saar Lo soxna Saar Lo nag doomu maam Ale la di ak caatam mën naa ni wuy juróom wu jigéen
taxul ñu teewlu ko lool waaye képp ku dégg suñ kàddu te xam ko bu lii jeexee ñoo ngi koy sàkku ci yow nga dimbali ñu ci ba nu xam ko bu baax a baax a baax. ba tey ñu leeralaat lenn rek soxna Khoudia Dramé mi nga xam ne moo bokk ak maam Ale moo demoon Ñomre Lo bi mu demee Ñomre moom la ñu joxoon Ale xari maam mu am ca Serigne Modou Matar Ale ak soxna Fati Ale ak soxna Penda ak soxna Binta Fall ak soxna Khoudia Dramé ak soxna Khoudia Dramé ba tey moom soxna Khoudia Dramé am na doom ju ñuy wax soxna Faati Boore soxna Aminta Boore waaw jërë ngeen jëf ci leeral boobu soxna Aminta Boore mu mel ne leeral yooyu am na solo lool ndax dañ doon gëstu rek di doxi yéene ba tey soxna Faati Ale moom la ñu joxoon Serigne Baara Mbacke mu am ca Serigne Abdoul Aziz Baara ak soxna Mbène Baara ba tey soxna Mbène Baara moom la ñu joxoon Serigne Mat Diarra Gueye mu am ca Serigne Abdou Gueye ba tey soxna Maram Saalalo moom la ñu joxoon soxna Maram Saalalo la ñu joxoon soxna Gay Sekk mu kër daam mu am ca Madu Gay Maram Saala ak Mor Maram Saala Mor Maram Saala moo yoroon Aminta Mbuub moo jur Sëriñ Mat Lo Murit ak soxna Ayda Lo ak soxna Ami Lo mu mel ne loolee lañ leen gëstuloon ci li nga xamante ni si moo jëm ci sunuy maam tukkee ci maam Daam Isa ba wàcc ci maam Ali Lo ak ni nga xamante ni si noonu la mbokk gi demee ba tey nii ma ko defee mu mel ni ñun ñii ñëpp ku ci nekk nii la la ware ndax mën naa ni démb rek moo ci mucc cant gi nga xamante ni si falaa fanaan Serigne Mahmoudan Mbacke moom Cheikh Mourtada bi mu fa teewee nii la ko limee lim ay maamam lim ci lu mat juróom-ñaar nga xam ne ñoom ñooñee kon ñi ngi xentu ak mbokk ñi ngi koy topp tey ñi ngi gëstu seeni maam lii lu mat a xam la nan ko bàyyi xel bu baax a baax di ko doxal di ñaan rek ci barke Serigne Touba li ko dalee ci maam Daam Isa min tàmbalee ba wàcc ci fi nu yam ñoom ñëpp yàlla na suñ borom yokki seeni leer te taas ñu ci seeni barke te xare leen ca àjjana yi gën a kawe te defal leen saadatu daarayni ci barkeb Serigne Touba mu mel ne noo ngi santaat bu baax a baax di gërëm bu baax ci jotaay muy jëmm joo xamante ni si danañ taxaw ci moom tuuti ndax mën naa ne mboolem ñi fi teew yëpp ku ci nekk mën ngaa seede ak mbaaxam ak ko sonn goo xamante ni si sonn na ko ci liggéey bi ak liggéey bi jaral gi nga xamante ni si jaral na ko kon dañu koy sant bu baax a baax di ko ñaanal di ko wax ne ko ni mba am mucc ci tabaski yàlla na nga mucce noonu ni siñal mucc ci yow rek ba kenn ñemewu ko rek yàlla na nga mucce noonu ci say noonu ci barkeb Serigne Touba noo ngi la koy ñaanal bu baax ndax mën naa ne bu nu ñemee tey ñun sëdib bu nu ñemee tey yow joué nga ci lu bëree bëri yow ak ku nuy wax maam Fatiloo ak Ndey Faatuloo maanaam dañuy cité ñooñu rek ndax ñi fi teew ñëpp buñ leen cité sax xam na ni ñoom ñëpp ay jàmbaar lan te it ay liggéeykat lan te it ak mbokk doo nga leen ñor waaye it buñ cité ñooñu tàgge boo gis rek day dal di am jàppal diw looloo waral ñu cité ñooñu bu baax a baax mu mel ne ba tey soxna Loota Siise ñoo ngi rafetlu taxawaayam bu baax ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax ak mboolem soxna diw suuf moo waral mu demee nii mu demee waaye sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp di leen ñaanal ñi nga xamante ni si na suñu borom barkeel seenub sëy ba li nu ca bëgg lépp ñu am ko
buñ fi yëkkati rek dañ cee am ndigal def ko ngir jëmmam gi waaye nag mën naa ni lépp luñ fi def moom mi lañ ko defal lépp luñ fi wax moom mi lañ ko waxal kon moom lépp lu manqué ci kàddu yi ak lépp lu ci dëng bu jëlee micro bi dana ko defaraat kon Serigne Abou Lo bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم maa ngi leen di nuyu ñi fi teew ñëpp suñu kilifa yi teew fi ñu ngi leen di nuyu di leen jégalu nag coono yi bu baax a baax a baax a baax di nuyu góor ñi di nuyu jigéen ñi temps bi nag xaw naa xat waaye xanaa ñu tënk rek waaw li ma ciy wax moom du bari ndax sëñ daam moom wax nga wax ji yëpp sëñ Yuusu tamit noonu waaw li may faral di wax saa su ne rek mooy ci li may gën a insister daal mooy ci li may dund man ak gëm-gëm bi ma am maanaam di dox ci mbedd di taseeg nit papaam ak sa papa daan ànd wala seen ñaari maam yi bokk ndey ak baay ngeen tasee ci mbedd te xamantewu leen te mbedd moom lu nekk ci mën a xew lu ne man ngeen a tasee ci aw ay man ngeen a tasee ci jàmm lépp mën a ne waaw man moom gëm-gëm boobu laa am ne li ma dese ci àdduna ba keroog may sàngu suuf xanaa lu ma xamut mais ñaanuma yàlla dund loolu di taseeg nit bokk ak moom te du ma ko xamut ba daanaka looloo gën a waral suñu jotaay yi bu demee ba am sabab bi ci loolu la tàmbalee ndax Mame Fatou nii li muy nekk ko ne sa doom la dama bindanteeg moom SMS nuyu ko xamuma ma ne ko yow nu may bokkeek yow li ma bokk ak yow te xamoo ma mu jël téléphone bi jël sama photo dem wan ko yaayam yaayam ne ko ah man de am na solution bu ma xamoon bu nekk Touba doomi Modou Lo ma daat koy envoyé sama photo papa si laa jël moo jox ma numéro yaayam ma woo ko ñu waxtaan sa suba sa si la ubbi messenger commencé see ajouté nit ñu bari ñu commencé dugg nit ñi di xamante ba fi mu toll nii am na ñoo xam ne nii ñi ngi waxtaan chaque jour ñu déggante téléphone te xamante wuñ sa doom papa Ablaye Diop fi nga jaar ak sam papa ci bi ngeen di gone ba ni ngeen demee ba daanaka ak dëkk moo leen tàqale mu nekk Dakar nga nekk Louga kon sa doom ak doomam waruñoo dox ci mbedd di tasee te xamante wuñ Aliou Diop moomu ci groupe bi lañ xamante te mosuñoo gisante te fi mu toll nii daanaka kóllëre googu ñu ngi koy doxal saa su ne di waxtaan saa su ne te gisante wuñ te mel na ne gisante nañ ba ci doomi papa Cheikh Looy ñoom Pablo Balla ñoom it ñu faaw ñu nuyu leen ñi nga xam ne nii nekkuñ fi te nekk bitim réew sonn ci lool yëkkati seen alal def ci saa su ne suba ngoon ku dégg bëccëg di téléphoné ak yuusu seen mag papa Mbargu waaw bàjjen Ndey Marème bàjjen Ndey Loo ñooñu ñëpp waaw Alaaji Loo Daam Loo bëri na daal ak Cheikh Lo am na su ñoo xam ne nag xamante wuñ wax dëgg yàlla waaye daal ci gàttal rek comme noonu rek ci lañ dem noonu ba yow papa Mor sa doom tamit yow Ndey Fatou Lo ñëw ubbi groupe WhatsApp bi affaire bi gën a yaatu bañ fa dajaloowee nag ñun ñëpp ku nekk naan ah yow de diwee sa baay te xamante wuñ woon mu metti ñu ñun ñëpp mettit woowu nag ñun ñëpp ñu mettit lu ko te li ñu dal ñun ñëpp la dal amul kenn ku nekk ci groupe bi koo xam ne nii li daal sa morom dalu la ñu ne nag léegi loola li koy saafara dajaloo fii di wax ni neex na lool waaye nag lay gën a li ñuy gën a dimbale nañ jéem a waxtaan jéem a dajee fenn waxtaan bu ko defee ñu tëral fa loo xam ne nii dañuy ñaan yàlla mu continuer na muy continuer nag mooy bu ñu dajaloo ñu waxtaan ci ay kàddu ndax affaire u mbooloo moom mënoo jël sa décision bopp léegi nag si lu ñu déggoo ñun ñëpp ñu fas yéene koo doxal léegi nag ci doxalin googu noonu ñu ne comme ñu nekk Louga dañuy xool nu mu leen arrangé bu fekkee ne par un mois la ñu xool kenn ci mag ñi nekk fii Louga lu mel ni kër Maam Bargaan kër Maam Baara kër Maam Sëñ Daam ñooñu noonu ñu ne tey jii fii la ñuy defee réunion bi ñoom ñu nekk Louga nag laa wax ñun ñu nekk Touba
ñun tam bu weer jotee ñu dajee dem kër Maam Jibiloo kër Papa Tafaloo kër Badiane Khadiloo bëri na ak ñeneen ñu fa nekk te xamuma leen ndax xawma ñëpp ñu nekk Dakar tamit noonu sëñ Daam mi ngi nii soxna Loote Cissé mi ngi ne ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu nekk Europe ñoom Pablo ñi ngi Italie Balla mi ngi Espagne Papa Mbërgu mi ngi Italie moom tamit ak sëñ Youssou mi ngi France ñoom it ñu doxalee ko foofu noonu waaw loolu daal moo nekkoon sabab bi ak suñu bëgg-bëgg di ñaan nag yàlla mu jàppale ñu si musal ñu ci seytaane ndax taxawal dara yombul waaye nag jubluwuñ ci dara lu dul ñàkk xamante bi mu metti ñu ñun ñëpp fii may waxee ak yow nii kër ga ma nekk ki nga xam ne sama papa moom la ma yëkkati teg ma ci loxoom programme bu mag lañ fa am ndax programme boobu ca loxoom lañ ko teg ñetti fan yi yëpp dañoo teg kër ga wallahi alazim lii doomu moo ma jaral bàyyi yitte jooju ñëw teew si jotaay waaw jërëjëf sëñ Abo daanu te it ku dégg kàddu yi muy wax xam ne wax dëgg yàlla kàddu yi sori ci moom la kàddu yi ko tuuse la noo ngi koy sant daal bu baax a baax di ko ñaanal ni nga xamante ni si yéene na ko fas yéene koo dox ci mbokk lépp mu def ko ni mu ko bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu mel ne moom dafa sori ci ñun ñëpp daanaka bu xolam tooyee rek mën naa ne dañuy jaxase ñun ñi waroon a wax ba dootuñu xam sax lu ñuy wax moo waral daal xam naa mu gën a yomb dañuy jël kàddu yi rek jébbal ko suñ kilifa yi nga xamante ni si waaw kon taalaloo dafa joxe ndigal ne nan ko jox mu àggale kon sëñ Abo da ngay jaayante rek àggale kàddu yi incha allah te xam ni ñun ñi nekk sa ginnaaw ñëpp boo jooyee dañuy jooy kon bul jooy waxal rek boo noppee ñu xool neneen nuñ def kon nga jéem a àggale kàddu yi rek. mais an mbokk rek moo ma jaral lii moo tax ñun ko ne ñu war a gën a góorgóorlu bu baax a baax gën a mànkoo gën a déggoo ci lu bari ndax suñu papa yi yëpp koo ci xool ñoom ñi bokk ak ki nga xam ne ñoom ñi meññee ci maam Aly ñëpp koo ci xool koo dem këram da nga fa fekk sa turandoo moroom mu nekk ci kër ga te loolu lépp mooy dox ak mbokk la koo ci dugg këram fekk fa sa turandoo moroom ñoom ñëpp noonu la ñuy doxee kon noonu ñu doon doxee ba agsi fii ñun tam noonu la ñu war a doxee ba suñuy doom ñu nit ak suñuy seet ñëw continuer ci loolu moo tax ñu war a gën a góorgóorlu bu baax loolu daal man ci laay doon gën a insister waaw suñu gën a mën a amee rek incha allah rabbi ñu doxale ko noonu waaw yàlla baax na waaw te yéen suñu kilifa yi tamit ñu leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal bu baax a baax ndax la ma doon yàgg gën a insister tamit amul kenn ku nekk ci lu baax di ko dox te doo am kilifa lépp looy def lu baax lu ne faaw say kilifa jéggalu nag bu baax a baax waaw salaam. waaw jërëjëf sëñ Abo kàddu yi leer na tey it am na solo lool noo ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm kon mu mel ne dañuy jël kàddu yi rek jébbal ko kenn ci soxna yi na koy wax soxna Loote Cissé. jéggalu ñëpp wax mënu maa wax ci mbooloo Youssou da ngaa waroon a continuer maa ngi leen di jéggalu di nuyu suñu kilifa yi fi nekk ak sunu yaay yi ak sunu nijaay yi
waa di wax rek ni lii ñun mbégte rek lañ ci am ak contentement bu baax a baax a baax ndax ku àndul ak say mbokk ànd ak ay jàmm te li may wax ci groupe bi toujours rek naan xale yi nañu ànd parce que ñun rek fu ñu wootee bu ñu takkoo dëgër mën nañoo def lu ñu bëgg a def ci àndandoo ak jàppante di sant nag sunu càmmiñ ñi nekk ci groupe bu baax a baax commencé ko ci Aline Diop ak ñoom aboom ñëpp bëgguma lépp lim da ngay juum ndax ñoom ñooñu may doole ñooñu dëgëral suñu bëggoon def dara ñun jigéen ñi te amuñu góor ñu ñu jiite affaire bi du dem daanaka booy xool man presque maa ci mujjee dugg wante ñoom ñëpp cër lañ ma jox xam ni seen mag laa seen jaam laa seen doomu ndey laa ñuy ñaan yàlla nag ngeen ñaanal ñu groupe bi egg fu kawe sunu njort ndaxte lépp liñ ci jublu rek mooy ànd ak mbokk ak àndandoo ak xam ne dañoo war a ànd ñu ànd jëmuñu fenn nag fu dul ci kër maam aale lu ñu mënti defit mënuñoo rëcc kër maam aale kon nag ñi leen di ñaan ngeen ñaanal ñu groupe bi egg fu ñu kawe sunu njort yéen tam yàlla bàyyi leen fi ba ca kanam a kanam a kanam ndax soxla nañ leen ci sunu kanam lépp lu ñuy def it dañ ko teg ci ndigalul kilifa su amul kilifa du ñu dem te bëgguñoo def lenn lu nga xamante ni yéen dañ ciy réeroog yéen ah mënuma wax daal ci biir mbooloo waaye loolu laa amoon ci li may wax lu gàtt ñu gën a jàppante gën a jàppante gën a jàppante toujours nga gis li may wax toujours keroog ci groupe bi ma ne Chine rek ngay gis benn chinois ngay laal chinois yëpp jóg nga xam ne ñii dañoo jàppante dañoo mbokkante parce que dañoo bokk kon nag ñun ñii bokk maam aale ak ñu bokkut ak maam aale sax dañoo war a àndandoo jàppoo gën a xamante gën a dëgëral ànd bi ndax nit amul lu dul mbokkam toujours dama koy wax nit amul te mënoo gën say mbokk man mënumaa gën samay mbokk ñoo ma gën fuuf ndax ñu baax laa génne kon ñoom ñoo ma gën kon nag ah loolu laa moom ci lu ma ciy wax ngeen baal ma mun ma wax ci mbooloo wasalaam. ndax cant gi moom yàgg na ndax bu ko tànk yi matiwuñu danoo xam fi ñu soxla xam na ne ku fi waay nekk doo teg sa tànk mukk ci loo xam ne dafa wul ak yoon ndax seen maam xaale wa dem ba day am na lu mu leen liggéeyal xëy na nag yéen seen xam-xam sax bu ci waaye nag dafa daara la yoroon bi mu yoree daara ji ba ndaam xam bu ci boppam xaw a xumb mun sefee teg daara ji dem ba ca toolam mu dëkk fa ndax ni dëkk bu xumb ndégg nag paxaam ndaam gone mun te nekk ci boobu diggante la ñuy sàkkoo def ci moom bu mën koo def mu daan ne sefee dem ba ca toolam mu dëkk yori dongaal lu bari fa la ko doon fekk gannaaw gi nag bi nga xam ne yàlla dogal na ci dogalam njaboot gi xaw a tax tuuti kenn ku ne topp jamono uti doo am waaye fu ñu mos a nekk it ñu ngi wii ci ndigalam mu doog a dellu si waat ndaam ndaam ngoogu nag mooy seen cosaan waaye nag dafa am beneen koo xam ne nii mbooleem njàmbur bu wattu alxuraan te jamono yu jëkk yi fonk wattoo mooy ko ñu wax bay rek loolu mbooleem ñu dëkk ndaam am ndaam yi wallaahi la xasi mbooleem ndaam yi li ñu bari bari bay rek loo googee la ñu nekkoon yootu bay rek taal di nga mas jaxas leen ba ñu nekkee foofu ba yàlla dogal dégg nga maam ñu war faa jóge ma dellu gannaaw tuuti sax ndax foofee sama maam Mor Manta Diop alxuraan rek la doon xëy
ba mu déggee ñu ne bàyyi rek loo ay kaang rek dafa nekk ak i fóore mu jóge dalal moom itam ni dalal daa xumb ñëw ba jub bàyyi rek loo mu dal ko ba mu fa dalee ba am ab diir ñii ci nettalikat yi laa wax de ñii nee nañu ak maxa ka fa jële bu mu teg téeréem bu ko tetee mu fekk mu max ñii ni lam doon wut la ba gisul ñaari xase yooyu am na gentu kër mante boobee ku ñuy wax bàcce kebe ca caalam moo koy bay ñu nu toog mu doog a jóg booba ko am aw wajar ci borom barke yi lañ lay boole mu war wajanam guddi dem ba fee ñuy wax kër mante tey mu xool suufa am lu mu fa def dem mbaamu jël si fa suufa jox ko boppam mu doog a sañ ca kër mante gee ba defe naa ni tey bare na ñu ko wàcce alxuraan ndax sëñ ma saxeerloo Mamoor Binta fa toppal wóolu batiku ba jandaat jóg ñi nga xam ne moo juróon ba tudd faat mu ne ndaat ñi kët ay yaxam ayëpp saxeer laa koy laaj Mor daa faal seen bi yor am ci Basiru Faal maam daal dana xóot nag waaw ba mu saayee sëriñ Amin tey yor ko ci ndaam mi am ci maam daal ak nguñ ñi nga xam ne tey dañu wax ci kër Cheikh sëñ Cheikh boole ko ci boo ko saay ba jandaat ne sama baay da am na lu nga xoon te saay rek nga dund li def ci sama bu mu gidee saxir laa fay moo ko moom li tax lu baax rek a baax dama leen koy leeral rek ndax démb dafa yàgg te démb lu ne xaj na ci xam nga maa ngi ci kër mante dana ñëw ci ndaar ko waaw dégg nga yàlla dogal loola la bàyyam waxoon moo ko moom kon nag lu dagg sa mbokk koy wuti yokk leen a góorgóorlu ci lii ngeen nekk ndaam xabb googu ma dooroon ndaam xabb googu yooyu ma la dooroon léegi ca bayret bu jëkk laa wax léegi firi jiy daam jugo jiy daam firi jiy daam moo jur man njugo jiy daam moo jur na yaa njugo man mi des tey ci xalifa ndaam moom ndaam muur jiy daam moom la jiy daam di ko taawloo ca cambeen kër ba askanu nga sant xam waaye booba ñooñu dugguñu woon ci jullit bi mu jóge fa ñëw am sëriñ jiy daam njuga jiy daam maam sëriñ jiy daam te du ba guddi mu génn di war a defaru seen asamaan si war denk mu ne say mu ne njuga mu ne mu ne man de damay bëgg a jóg kay xool lii ba xam mu xool ko ni sëriñ de lii daloon ji de mooy génn mu ne kon ne dañuy dee ñoom ñaar ba ñuy julli takkusaan lañ leen rox ca bay rek mu tas bay rek ñu xàbbi ko koo dajeel mu sant loo di dem ñu ne foo jóge mu ne ndaam ñu ne kon ne ndaam xàbb na ma leeral leen loolu moo waral ndaam xàbb waaw kon nag dugg ngeen ci sasu rëy dugg ngeen ci yoon wu bari gajj dugg ngeen ci yoon wu bari ndox waaye nag nan ñaan ci yàlla nun ñi nga xam ne nii noo leen fi defendi te nga maam nekk ci seen kanam tey seeni kilifa nu ñaan yàlla xàll yoon woowu ba te nga maam ngeen na déglu leen jàpp den nu ndogit teggi leen ci kattanu yàlla noo ngi leen koy ñaanal te it yàlla mën na ko
te it aw ngeen yoon boo xam ne nii ñun dañ leen war a neexal dañ leen war a neexal ma dolli leen tuuti nag wolof dafa wax ne boo dee segal doo tànn sax ndax boo tànni sax doo bari jiw seen ànd bii na ngeen góorgóorlu te bañ a xeebante yéen ñi nga xam ne yéen di saa yi kër bu ci ne xam ngeen borom kër ga xam Aliou Diop taxul nga xam samay doom yëpp te yëpp bari na lu waay tali ëllëg boo liggéey mu bari na ko fi tuur te it ba liggéey mu kon nag muy sama kër muy kër keneen xam fa kenn taxul nga xam ñëpp te kenn ku ne bëgg sa bopp loolu it dama leen koy ñaax ngeen yokk ci góorgóorlu yéen a ngi ci da ngeen di doog a dugg ah luñ ci suñu bopp luy suñu xalaat ak lu ngeen wax daal leen di jox suñu xalaat ñoo ngi sant yàlla sant yonent bi di leen sant dañ leen a waroon a neexal ndax lii kat ci noonu ñii noo ko waroon a jëkkee ba ngeen dikk fekk na ci xëy na nag tooguñu woon it ndax bokk gi kat ah bariwul loo xam ne nii yëngu na ci biir bokk soti aare yi waaw kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax ah sànq kii Youssou mi dafa am lu mu wax te dafa am lu mu fàtte tuuti ndax taamam soxna ki nga xam ne moom lu mu jàpp maa ngi kenn tudd madame Sall boo demee dëkk comme sa coon ca toolam ya la mel ne ndig ñu daan wax ndig ba mu noppaloo ba xale ba noppaloo foofee lañ fa def ñu ne ding la déedéet madame Sall lañ fa def noonu la kër aaree demee ñu di leen sant bu baax di ñaan it ngeen di yokk góorgóorlu ah. daf koo war a jaam li ma leen waxoon ci biir rek lay waxaat nit moom pas-pasam lay doxe li ci def lépp amut solo comme que ñoom ñi gone yi def nan ko lépp lu mat a yëgle tamit yëgle nan ko programme bi doon wax nag moo tënku ci comme waa Touba ñu xool ne ñoom ñëpp dëkk weer wu jot nit ñi ñu ngi demal nit ñi ci loo xamante ne bii yaakaar naa dem ko ci seen maam moo leen gënal demal ko keneen kenn ku nekk ñu permettre foofa weer su amee kër gu mag ñu jiital fa ñu njëkk faa defee ndaje ma ndaje mi tamit fii ñu ko defee day loo xamante ne bii ay waxtaan rek la waaye fa ko tax a jug dëgg mooy ca ndaam xàbbugal sëñ bi doon leeral léegi man nag damay nit koo xamante ne bii saa suñ wootee damay jug dem wuy si ndax seen blaat nee na woon suñu wootee boo wuy si wut lépp luñ cay wax ak boo ca duggee yaa tooñ ku bokk ci bokk bu nu wootee da ngay wuy ci waaye bëgg nag werante ak nii lan war a def ak nee lan war a def loola moom amul njariñ woonan ma ci saaw tur ku bëgg dara gaag barke rek ko koy wut luñ woote ci loo bokk jërul ngay xaar ku la soñ ndax li ma ci mën a cité na nit ñi pas-pas boobu ñu ngi ci nit sax du wax luñ ko jege mooy bu sa loomee kenn waxu ko ko woon démb ba may gontu waxuma ko nooy faal bi mu xëyee tamit yàlla dogal na yëgu ko bi muy laajte nag na mi ngi defaru boobee la ko yëg tamit yeesoo ci midi ji egsi na loolu mooy pas-pas nit bu yëgee lu bokk bu mu laaj lu tax waxuñu ko loolu moom moo soxnaa ngi nii moo totloo ngi nii noo bokk toog waxtaane ko ba jox leen ci ndigal andiwu leen fi seen bopp xàqaloo xatu leen baatu kilifa moo leen fi dal te it ni ngeen dooree bi ci baatu kilifa bu ngeen ko continuer leen bàyyi dugg ci seen diggante leen seytaane bañ see dugg tant que yéen ngi waxtaan ak mag ñi seytaane du ci dugg ndax seytaane su dikk daana dox sa diggante moom kon nag moo ngi leen di sant di ñaan lii mu jëm kanam waaw te it kanam lay jëm waaw yow sànq li nga wax sa baay lu ma xamul ci moom kenn xamul lu ma xamul ci man kenn xamul genn guddi dan daan toog ci sama lim naan tey dañuy tukkal waaw lu ne ànd na amiin mbokk jullit yi fi teew kenn ku nekk maa ngi lay nuyu ci turam ak ci santam leen xamal ni wax ji daanaka comme dafa nekk ndigal
suñu ma ko bañ waaye li jaroon a wax lépp daanaka wax ngeen ko et man nag dana am leneen loo xam danaa ko wax lu ma li gaa ñu wax li may wax mooy man fi mu toll lii la baax na lool mu jëm yuul waaye man li ma gën a soxal dëgg mooy ndaam moo ma gën a soxal ndaam googu na ko ñëpp parce que ndaam war naa am poste de santé ndaam war naa am juma ndaam war naa am rang-rang ndaam war nañ fa nekk ay kër ku bëgg tabax ñëw tabax ndaam war naa am li dëkk yëpp am te loolu kenn du ko defal kenn mënu ko defal doo ko mën a defal suñu bopp lépp lu mbooloo lépp lu jéem yàlla danañ ca fekk yàlla dana ko àggale nan jéem rek mun jéemee rek yàlla àggale parce que kat ku tàmbaliwul kat doo àggale te yàlla balaa jox ñi tàmbaliwul àggale ñu tàmbali ba pare moo tax ndaam dañ ci taxaw lii nag nañ ñaan yàlla dafa leen ci dafa leen ci fan gudd wér gu yaram dafa leen ci lu gën a kafe seen njort parce que lii bu amul woon kenn du mën a sos dara kenn du mën a wax dara comme lii am na nag jox ngeen ñu bunt jox ñu yoon bii ñu jël nag nga xam ne mooy yoon bi ngeen ubbi yàlla na nekk yoon bi gën yàlla na nekk yoon boo xam ne dana nekk defal ñu gën a kawe suñu njort ñi ko sos itam yàlla suturaal leen dafa leen wér gi yaram mu fan gudd sutura ak teranga damaa bëgg daal buñ jógee fii siyaaro ndaam bi mu seet nu ko mën a dekkalaat parce que mag ñi kat ñoo ko sosoon lu mag ñi sos na ñun bu ñëwee dañ ko war a dekkalaat war ñu ko bàyyi mu fi kenn am lépp nga fa lu baax ñëpp nga fa tëdd kon bu ñu jógee fii bu ngeen waxtaanee ci seen biir waa Dakar ñu waxtaan ba pare nañu seet jàpp bi par weer nañu mën a siyaare nuñ mën a dekkale siyaaru ndaam bi ci ma def ndaam ay projet yi réew mi ñëpp ngi def projet man war nañ faa def projet ay travaux dafa ay tool yoo xam ne nii dañ fay mën a bay lu nekk ay nit di ci liggéey di ci suturlu ay nit rek noo koy def ñi koy def gënuñu ëpp ñu xam-xam ëpp ñu doole waaw ay xel xalaat rek ci am nañu bu ci ñëpp defee seen xel jàpp ci yàlla mënoon cee dimbali wax ji nag comme dafa gudd ba pare ngeen jégal na ji des rek yàlla na yàlla àggale suturaal leen dafa leen yoon gën a fan ko jigéen ñi moom gërëm naa leen ndaxte kat fi mu toll jigéen ñi gën ñoom ñoo gën a takk góor ñi fi mu toll gis nga leen ñi ngi jóge Dakar ñi jóge Touba fu ne ñu nga fa jóge ñun góor ñi ñoom ñu dëkk Louga waaye moo fi gën a néew. gannaaw moo sant yàlla jël ci yonent bi sant samay ñaari waajur di sant Sëriñ Touba bu baax di nuyu mbooloo bi fi teew ñëpp di samay kilifa ñu ngi samay doom ñu ngi samay rakk di góor di jigéen di ndaw di rafetlu détail bi rek comme ni ko sama kilifa yëpp waxee ak ñi nga xam ne suñuy doom lañ waxe ko yéene ji rafet na te am na pasteef kon muy mbir moo xamante ni dañ ciy ñaax suñu bopp gën leen ci sonn ndax booloo moom am na lu ci yàlla wax ci alxuraan yonent bi ñëw dëggal ko góori yàlla yu baax yëpp ñëw feddali loolu kon bu ngeen ko taxawalee li ngeen taxawal diine moo ko santaane lislaam santaane ko mbokk santaane ko kon loolu lu am solo la te njariñ li tamit kenn xamul fu muy yem ndax àdduna kenn mënul dara boppam loo man rek nit a la ko mënal te bu ñuy wax nit bokk ca kon muy loo xamante ni dañuy ñaan yàlla moom mi nga xam ne mooy borom lépp di borom képp yàlla kàttanal ñu kàttanal leen ba yéene ji am dara taxul ñu def ko lu dul ak mbokk ak booloo ak xamante ak jariñante
yàlla jàppale leen ci ba defar ci lu kawe suñu njort képp koo xamante ni mbir mi comme niñ ko waxee rek kenn ku nekk da nga koy def ni sa mbir ndaxte daje yombul sos tamit yombul sos lu jafe la taxawal mbir tamit lu jafe la waaye nag lépp lu mënti doon ci àdduna lu yomb amul lépp looy taxawal rek bàyyil pakk yi ak jafe-jafe yi boo ko bàyyee xel te bañ a naaw rek yàlla mën na la ci dimbali kon nag man li may wax rek ci turu samay xalifa ñi fi nekk ñi fi nekkul ñu gën a yaatal àndandoo bi képp koo xamante ni tey yëgu leen ko ngeen fexe ba mu yëg ko li jëm ci wàllu nga xam ne moo leen di lëkkale muy am bi nga xamante ni mooy tax kenn ko man ci def sa mbir tamit ngeen fexe ba am na ko wax sax xaw ma Ablaye la bañ cee xeeb kenn ba pare ngeen waye far ko ba nga xamante ni kenn ku nekk da nga ci def la nga tolloo lu nekk ci yow ndax mbooloo ci wàllu sos mbir ay cotisation am na lu muy demee mën naa tàyyeloo ñeen te yeneen bi ngeen wax ci wàllu Dakar ci wàllu Louga ci wàllu Touba man nañ ko lawal Sénégal gépp ndax mbokk yi moom kon ak ña nga waaye bu boobaa tamit ngeen sóoraale ci ñi nga xamante ni bëgg nañoo bokk te amaguñ ci luñ jàpp ndax mbootaay buñ ko sosee mu mel nii ñi nga xam ne yàlla baaxee na leen seeni mbir duñ ko wér ci xam mais ñi nga xam ne mënuñu nag ñoom safaa rek lañ def foofu kon ngeen waye far ko te tamit lépp lu ngeen ci def ngeen leeral ko ñu ngeen ko bokkal commission yi comme ni ngeen ko waxee dëkk bu nekk ko jiite ak lañ koy dajale mu wut trésorier wut secrétaire ngeen wut ko ci anam wóor ñu ngeen koy dégg kenn ko ngeen def noonu bu ko defee bu ngeen paree réunion yi nga xam ne yéen a koy def ci dëkk yi bu ngeen paree ak ki nga xam ne mooy jiite mbir mi man ko déglu leen déglu leen kii àggale kàddu yi muy wax. ñu mën koo rendre compte ba kenn ku nekk xam nga fa ne ba buñ ci waree daje ngeen daje ci mën a def réunion boo xamante ne ngeen mën a tënk lu am solo jëlee ko fa pour mu nekk njariñ comme ni ko Mor waxee nag loolu la ndax xëy na daje bi commencement beeg sawat bi yëpp mooy fexe ba dekkal askanu Looyeen askanu Looyeen nag boo ko bëggee dekkal da ngay dem ca cosaanam mooy ndax te mbooloo moom kenn ku ne xam ne ni mbooloo bu xasee ba mbooloo nekk benn lépp luñ bëgg am lépp luñ bëgg da leen di yomb ndax yàlla dañ ci dugal loxo te yaakaar naa ni comme ni ngeen ko waxee ndaje mi yëpp mooy sax lu yëkkati ndaam te ndaam dëkk la boo xam ne xaw naa tumuranke te tund wi lu ko wër lépp benn askan ëpp ko waaye dañoo booloo xëy na tey la ko yàlla indi kon nag maa ngi leen di ñaax ci li nga xamante ni ay conseil la yu ma leen jox wàllu cotisation yi ngeen xool lu ngeen ko gën a waaye fale bu fekkee ne at mi dañ naan at mi kenn ku nekk na joxe nangam waaye dañ koy tas par weer kenn ku nekk na indi nangam bu ko defee bu at bi jeexee nekk nangam bu ko defee yaay xam noo ko joxe waaye li gën bu daje amee rek na dara génn waaye bu daje amee nga ne naa xaar ba weneen weer wala dama ko dajale ñetti weer loolu tamit day yàq ndax boo ko defee bu ëllëgee keneen def ko keneen def ko keneen def ko bu yàggee kees dafa am dara te dajaloo boo man boo gis bu mën a dëgër génne dajale kenn ku nekk di génne ñaxam wala la am di ko joxe mooy tax daje ma gën a dëgër parce que da nga def ni jëf yi sama yëfa bu ko defee nag bu demee ba nga xam ne yëf yi dëgër ñu xool ci wàllu développement nan la ñuy fexee ba créer loo xamante ni dana mën a jariñ askan bi yëpp mais du dajaloo jëndi nag toggi añ jëndi boisson naam lekk dem ca xaaral xaalis ba jeex loolu lu dëgëru ànd ndax kenn ku nekk fa nga nekk yaa ngi fay añ di reer di ndéeg lekk di naan kon dajaloo bi fexe ba am kattan la pour mën a am loo xamante ni daaj ko symbole mu nekk lu taxaw loo xam dana mën a jariñ askan bi yëpp kenn ku ne mën ci gis sa bopp ñi nga xamante ni
amuñu ci luñ jàpp sax daañu mën am lu ñu jàpp te loolu ay xel ay pexe rek ko mën a indi pexe la moom yàlla def nañ ko ñun ñëpp te kenn ku ne am na loo xam li nga xam boo ko indee sa morom indi ko sa morom indi ko rek yàlla mën nañoo dimbali te lii ngeen sumb yàlla danañ ci defal lu kawe suñ jot te royukaay lay doon ci yeneen famille parce que ku mel ne bàyyi juga maane dañ fa demee tey nga xam ne yàlla mooy yàlla def na muy borom dëkku ndaam moo fi def man bi am na idée bu baax buñ nee sëti aale baax na trop waaye ndaam aussi sëti aale rek dëkk am na yeneen i sët te sët yooyu ñun yéen bu ngeen taxawee exemple ngeen di doon yeneen sët yooyu dañuy taxaw bu ko defee yeneen sët taxaw fenn te loolu lépp ndaam mooy symbole bi lañ fay am ak li ngeen di am fii lépp buñ ko boolee jàpp naa ne lu ñu bëgg a def daañu ko def ba soobee yàlla kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp comme ni ko Mor waxee daal base bi yëpp daal mooy fexe nekkal ndaam parce que ndaam mooy li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk te kenn mënu koo séddoo nit nag li mu bokk te mënu koo séddoo la ca war mooy fexe ñu jëmbal ko ba njaboot gi ëllëg bu ñëwee mën a xam ne ñii fi nekkoon kat am na lu fi def. li sëñ Ablaye leeral lu am solo la ndaxte ba xam kan la ñuy fekki ndaam ak lan la ñuy fekki ndaam premièrement il faut ñu ñëw fii Louga waxtaan ba xam fi ñuy tënku bu ëllëgee ñu mën a jël pour dem ndaam mais ñaari kàddu lañu waxoon ndaam wala Louga bi ñu waxee ndaam wala Louga ñu ne léegi kon nañ def Louga bu déwénee buñ fi fekkee jàmm ñu dem ndaam te loolu yaakaar naa dina mën a am parce que waa Dakar yi bu ñu organisé woo chaque fin de mois ñu def tour waa Touba def waa Louga def suñ ko defewaat ba at bi dellusiwaat ci jàmm ak salaam dinañ ko mën a préparé bu baax dem ndaam parce que loolu moo doon objectif bu njëkk bi mais comme dañ ñëwoon xamuñ fuñ koy fekk ak nuñ koy fekkee nañ def Louga ba ñëpp daje ñu xam daje ndaam bi kañ lay nekk mais loolu moom mooy suñu objectif parce que Maam Allé ndaam la sosoo bu ñu ñëwee Louga tamit dañoo ñëw Louga mais ndaam fi la ñuy finaliser fa la ñuy dem bu soobee yàlla incha allah loolu laa bëggoon tënk. di leen baal wax tamit ci toogaay bi waaw man moom ñaari baat la dégg guddal ndax liñ ko waroon wax yëpp suñu mag yee toog ak sëñ Ablaye ñu moom wax nañ ko waaw di sant xale yi rek nag di leen ñaanal te it yéen a ngi jaar fa su baax moom bu leen ko wàcc rek da ngeen nekk ci ngeen ñëw waaw ndax maam yi kat lu baax rek lañ bëgg ak mbokk te bu la yàlla yow mayee waajur yoo xam ne royukaay lañu ku ne bëgg nga faa bokk ah bu la yàlla defee ngay xale nga wëlbati ku xool sa waajur yi fa ñu tegoon sa tànk nga bëgg faa teg sa tànkit noo ngi leen di ñaanal da ngeen dëggal ci li ngeen def ah man de maa ngi ne aji soxnaa ne ni lépp lu ñu wax ci lu baax ak fu ngeen ma wooyee rek li ma nekk mag danaa leen ko fekk na dugg ci sof woo xam ne nag da ngeen ko bay ca dana yegg ak jàmm waaw incha allah aboo yow heure boo ma laajee danaa la wax lu ma ci xam bu ma mënee dem danaa def bu mënta yow danaa jël sama téléphone ak sama alal ndax dañ leen di jàppale ndax yoon ngeen jaar fasu baax bi bu leen ko tegg waaw muy suba muy ngoon maa ngi leen di ñaanal te na ngeen tam ma dolli leen ni ngeen def délégation boo xam ni sëñ Karim ñoom it ci la ñu bokk de kër sëñ Tuubaa ci la ñu bokk de na ngeen dem waaw na ngeen dem ba ci sëñ Karim ngeen waxtaan ak moom wax naa ko Papa Lo am na ñeneen ñoo xam ne ni ngeen ko xalaate ci Mbàkke xalaat nañ du lu tuuti de te ngeen taxawaat projet yi itam ci la bokk. maam si mbégte loolu ak kontaan si loolu comme sëti Maam Allé yi li ñu ci defee day yokk waaye des teelu gannaaw kanam la ñu dem waaye dellu gannaaw Amadou dama ci wax ñu kontaan ci dëgg bi ci woo ñëpp na ñëpp di ñëw te taat ak te tël ñi ñëpp war a ñëw asalaam sall sàmm sa maa ngi sant leen gërëm man mu gudd ak wér ndax lii ñu def ñun ñi noo ko waroon a def li ma leen di sant rek mooy nañ ko yaatal ba mu yaatu bu ñu sonn bu ñu taay ndax lu baax mooy def doo sonn doo taay loolu rek laa leen di ñaanal loolu laa leen di sant nañ ko def nañ ko yaatal ndax Sëti Allé yaatu nañu lool muy Touba muy Louga muy Ndakaaru ak feneen ak feneen nañ ko yaatal ba mu yaatu képp ku ma xam ne man ci nga bokk de dinaa la ñooti danaa la woo danaa la ci xool danaa leen di yéen di bëri di ko ci la bokk ni ngeen ko na ngeen ko yaatal itam li ngeen ko yaatal mooy képp ku sa jëkkër sam duwoo ci boppam
ku sa doom sant loo ci nga bokk yaatal leen ko moom yaat ndax sëti aale rek dafa yaat loolu rek laa amul lu ma leen ci di leen ñaanal nag ngeen bëgg a yees yàlla ngeen ko def bu déwee ne suñu daje bi ni mu toll nii yàlla na ko dugal ci te yaakaar naa ci barke Maam Aam dana jël. waaye bu seddee fu lay dàqee. lii dafa tàng bu seddee fu lay dàqee. dina gën a mën a dàqee. moo la arrangé. ma ne ko yéen xaalis loo ngeen tax yow. الله يا أحد يا واحد يا مجد يا جواد يا بسيط يا كريم يا وهاب يا سلطان يا خليل يا وهاب يا سلحان يا مجيد يا فاعل لما يريد أكفني بأجلك وأبقني بما أخذت به رسول إنك على كل شيء قدير اللهم صل سبحان ربك كما يقول والسلام والسلام آمين